أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم وبارك على أفضل الخلق محمد وآله وصحبه أجمعين mbokk yi ñoo ngi nuyoo ko siyaar bu baax di ñëw ak yéen ci yóbbalu aljuma bi ci njàngale mu ñetteel bi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Fathul Wahhab noo ngi tolloon ci fi muy waxe ne bismillahi rahmaani rahim ku ko saxala jàng junni yoon ci bis bu ne yàlla dana ko fajal aajoom ci anam gu yomb moo xam aajo yi ci àdduna la ak ci àllaaxira maanaam moo xam aajo ju aju ci wàllu àdduna la baa ci àllaaxira waaye su ko jàngee junni yoon daal fas ci aajo yi yàlla dana ko fajal aajo ya mooy wa man daama ala qiraatiha kulla yawmin alfa marra qadallahu taala xaajatahu bil yusri fi dunya wal axira bokk na ci nee na bismillahi rahmaani rahim koo xam ne dañ ko tëj ci kaso ba daal ñu teg ko njàqare diis su ko jàngee lim bi muy bëgg a wax bu dee njàqare la yàlla dana ko wuññal bu dee ab kaso la yàlla dana ko génn ca kaso ba ak donte la mu def daa rëy rëy bañ waroon koo rey wa in wajaba alayhi alqatl moom lay wax naan wa minha anna al mahbusa awil masjuna awil makruba ida qara'aha فرج الله تعالى كربه وخلص من سجنه وإن وجب عليه القتل وهو نك يقرأ كل يوم 1000 مرة ليلا ونهارا لول موي لم بي موي دا koy def ci suba ak ngoon maanaam guddi ak bëccëg mu koy jàng junni yoon man daal ne su koy def bu dee dañ koo teg njàqar lu diis baa ñu tëj ko ci kaso yàlla dana ko wuñal njàqar la bu dee kaso la mu génne ko ca kaso ba nee na it lim bii mu mujjee wax muy junni yoon ci guddeeg bëccëg bismillahi rahmaani rahim koo xam ne daa bëgg a ñoddi ab soppe mooy ku bëgg mu topp ko sopp ko ci mbindeef yi su ko jàngee ci ab pot boo xam ne ndoxum taw moo ci nekk daal koy jox kam bëgg mu sopp ko jox ko kooku mu naan bu ko naanee rek dana ko sopp incha allah mooy wakada yuqra'u alxadat almadkur fi jalbi almahabba walmawadda bayna alxalaayiq ala qadahin fihi maa'ul matar wa saqaahu liman yuridu yataxaababu maanaam daal lim boobu di junni yoon ci guddeeg bëccëg nit ki saa yoo xamee ne rek jàng na ko ci am ndox moo xam ne ndoxum taw la mu jox ko koo xam ne daa bëgg kooko topp ko sopp ko mu naan bu ko naanee rek dana ko sopp nee na ba tey ndox mu mel noonu ndoxum taw moom boo ko jàng boo tegalee juróom-ñaari fan bis bu ne nga jàng ca junni bismillahi rahmaani rahim ci ndoxum taw mi daal koy jox koo xam ne xelam daa gàtt maanaam koo xam daal moom xel mu gàtt la yor su ko naanee rek gàtt xel ga daa denc moom bu baax a baax lépp lu mu déggate daal koy mokkal maanaam koo xam daal xelam daa tëju jàpp jafe ko mënut a jàpp dara daanaka lu mu xam ne daal koy fàttewaat kooku nee na boo tegalee juróom-ñaari fan wut ndoxum taw nag bis bu ne ndox ma nga jàng ca junni bismillahi rahmaani rahim boo ko joxee mu naan rek nee na gàtt xel ga daal denc moom lu mu déggate daal koy mokkal mooy خصوصا إذا سقي البليد من ذلك الماء كل يوم 7 أيام حين طلوع الشمس زالت عليه البلادة ويحفظ ما سمعه بإذن الله تعالى nee na bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee ci aw kayit 21 ñaar fukki yoon ak benn nga takkal ko xale boo xam ne day tiit ci ay nelaw tiit ga dana deñ tiit googu mu daan def ci ay nelaw dana deñ ci moom ba tey nee na lim boobu mën nga ko bind rek daal koy takkal gone gi ngir aar ko maanaam boo ko takkee dana sàmm gone gi ba ci mboolem gàkk-gàkk yi mboolem loo xam daal lor lay loon lu nar a jëm si ci moom lay wax naan wa minha anna man katabaha fi waraqa 21 marra wa xulliqat ala alsaghir alladi yafsahu fi manamihi zala anhu dalika bi idnillahi taala aw xulliqat li xifdi al awlaad an jamii al afat nee bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee fanweer yoon ak juróom 35 bokk fanweer ak juróom daal koy takk ci sam néeg seytaane du fa dugg jinne du fa dugg
te nee na néeg ba yàlla dana fa def barke alal ja fa nekk it yàlla dana fa def barke te nee na dara loo xam ne dafay lor du fa dugg. nee na soo ko bindee lim boobu di 35 takk ko ci sa bitik sa bénéfice dana dolli ko lool te mboolem ñoo xam ne dañ lay añaane yàlla dana gumbaal seeni bët ba duñ ca mën a xool bu aay boo xam ne day yàq bitig ba. xam nga ko añaan moom bëtam baaxut. su ko defee nag nee na soo ko bindee lim boobu takk ko ci bitig bi bénéfice bi dana dolli ko lool mooy bitig bi dana dox te it ñu la iñaane seeni bët yàlla dana ko gumbaal dana ko téye ba duñ mën a yàq seen xool seen làmmiñ du ko mën a yàq. nee na loolu lépp daal yaar yi mujj wax nee na lu am njariñ la lool. moo tax mu la naan wa man katabaha fi waraqatin 35 marra wa allaqaha fi lbayti lam yadxulhu shaytaanu wala aljannu wa taksuru fihi albaraka wa fi maalihi wa kasbihi wala yaji'u bihi darar wa in xallaqaha fi dukaanin yazidu ribhahu wa ahma allahu taala anhu ayuna alxaasidin wa zalimin wa yanfahu fi kullu dalik. kon ngir bañ a guddali tey foofu la ñu yam ci darsu bi ba beneen ajjuma insha allah yàlla ñu ci yàlla jëriñ bu baax a baax a baax. bismillahi allazi alqur'anu xarna Fathul Mannaan fi jawaabi Abdul Rahmaan. bismillahi allazi alqur'anu xarna